final poids léger Gnick Felir Général bu Diareh war na Gnick Général war na ko Gnick génnaat na ca Allahu akbar Diareh di bëgg waa Felir aca ndeysaan di bëgg Madou Sarr borom Moundé TV ndeysaan ñoo ngi bëgg waa Felir di leen siyaar waaw aca ñoo ngi bëgg waa Ndumbuj waa Santang Ba aca ndeysaan Fatou Sarr borom Santang Ba bëgg naa la siyaar naa la doom baay aca di bëgg sama séri Khoudia Ndour borom Santang Ba wala borom Somone aca bëgg naa ko siyaar naa ko Ablaye Ngom borom Njambur maa ngi lay bëgg di la siyaar aca ndeysaan di bëgg Mohamed Thiaw borom Ndios Moon Mariama Ndiaye borom Ndorong Log bëgg naa la siyaar naa la ndeysaan Mohamed Sarr président borom Sirmang bëgg naa la Mama Diali bis président bëgg naa la siyaar naa la waaw aja képp kuy bëgg Mbouloum TV bëgg naa la siyaar naa la waaw diggante Général bu Diareh la ak Gnick bu Felir Gnick bu Felir Général bu Diareh final poids léger et seen fii ci Ndumbuj ngot ba rëy na ñu déglu arbitre ngot ba rëy na nañ déglu arbitre Gnick bu Felir daan na Général Gnick bu Felir jël na poids léger Gnick bu Felir jël na poids léger